bu ñu gisee luy xew fii ci dëkk bi ci temps yi maanaam mooy lu nga xam ne dañuy wax viol maanaam nga jàpp nit sànk ko ci loo xam ne yow sa da nga siy bànneexu ñu wax ko léegi wala nga fab xale yi ay xale yu tuuti nga yàq leen wala def ak ñoom loo xam ne dafa jaaduwul loolu dañu ne temps yi dafa bari lorop ci suñu réew léegi nag dañu bëgg ndax gis nga lu ñu leen doon teg ñi nga xam ne ñu ngi koy def bu leen yoon tegee ci ñoom loxo dañu gis ne dañu toogee xëy na ay juróom benn weer ay ñeenti weer dañ leen di bàyyi ñu dem kii nag nga xam ne yàq nga àddinaam dana la gis nga koy romb suba ngoon si du si man dara say fekk na yàq nga ko complètement ndax boo demee ba àgg si kenn si moom bugg ko àddinaam yëppay tukki si xam nga suñu réew bi dañu am li ñuy wax suñu société am na yenn yoo xam ne boo ko defee dañ lay génne daal da ngay nekk lu ñuy wax en marge de la société kon nag loolu dañu ne il faut que ñu jóg si bu amee ay li nga xam ne dañu reyoon ay ñetti jigéen moo doon si weeru mai bi président de la république si boppam moom moo wax ñëpp dégg ko dañu war a criminaliser maanaam gën a teg loxo si ñi nga xam ne def nañ ko tëj leen ba nga xam ne xëy na dootuñu ko mën a defati wala ba nañ koy def dana yàgg léegi ñëpp d'accord si ñëkk ànd si ne non seulement pour viol bi mais pour lu ñuy wax pédophilie mooy si xale yi sànku xale yu tuuti yi ñun ñëpp dañu kontaan mais nag bu ñu ñëwee ba projet de loi bi génn yàggul mois de novembre defe naa début novembre lañ ko génne ñun mi nga xam ne dañuy liggéey si yoon itam ñu gëstu ko buñ ko gëstoo ba pare ndax bu ñu nee génn na ñun ñëpp kontaan parce que ñu ne président kat lu mu waxoon def nañ ko mais nag ñi nga xam ne ñoo bind texte bi ñoom ñoo deful seen liggéey ndax nag lu président wax yëpp nekku si viol bi kenn criminalisé ko parce que dañuy wax ne peine bu fekkee ne da nga ko bëgg a gën a métti xam da ngay métti lu da nga koy def réclusion criminelle mooy lu ñuy wax réclusion criminelle à perpétuité dañ lay tëj bu fekkee ne rey nga nit wala nit ki dee na si da nga ko def ba sa giiru dund mais dana am sax ay aménagement lu ñuy wax kooku ma insisté wu ma si bu ñuy wax mais am na yoo xam ne xëy na buñ la ko tegee daa am au moins 20 ans wala 10 ans mais gis nañu sax kooku moom développé wu ma ko mais gis nañu sax loolu boo ko defee dañuy dellu si rek si lu amoon léegi ñun lu ñu bëgg def moo di fexe ba li nga xam ne président waxoon na ko ba ñëpp am si kontaan si ñi nga xam ne ñoo ko war a def ñoo ko war a bind parce que ñu itam si yoon lañuy liggéey xam nañu lu jaadu xam nañu lu jaaduwul ñu def seen liggéey ba nga xam ne viol bi ak pédophilie ñu criminaliser leen